altine bi nga xam ne mooy mujj ci weeru Shaabaan bis bu baax a woor la. boo demee ca téere ba tudd Naylul Awtaar fii ma tukaffaru bihi dunubu wal awzaar, téere boobu Sëriñ Shuayb yàlla na ko yàlla dolli gërëm ak leer moo taalif téere ba. wax na ci biir ne wa man saama aaxira yawmil ithnayni min Shaabaan gufira lah, maanaam képp koo xam ne rek altine ji mujj ci weeru Shaabaan te mooy tolloog ji ñu dëgmal woor na ko te yàlla rek tax, yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram. alhamdulillahi alkarim zil minan ala shikhali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim zil minan ala shikhali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi الكريم ذي المنان